subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah allahu akbar la hawla wala quwwata illa billah al-aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Mbokku Grand Yoff xar yàlla ñu ngi nuyu ñëpp mag ak ndaw góor ak jigéen di leen nuyoo baat bii nga xamante ne depuis démb ba léegi moom la góor yàlla di tudd fii ci gox gi di jël nuyoo googu noonu teg ko ci loxo ki nga xamante ne mooy imaam bërëb bi muy koñ bi imaam bi nga xamante ne mooy jiite gaay ci jumaa ji ak jàkka ji ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fii yàggal ko fii te dëgëral ay cëram di nuyu kilifa aada yi fi nekk ñëpp ku ci nekk rek maanaam maqaama bi nga xamante ne tey suñu borom moom la jagleel ñu ngi lay ci sargal di wax ne ñëwaat nañ ci koñ bi suñu borom dogaloon na daaw teewoon nañ fi ren ñëwaat nañ fi di ñaan suñu borom ñu teewaat ay ati at ngir lii nga xamante ne moom la ñuy tàllal te mu nekk mbir moo xamante ne mbir la boo xamante ne mbir julit ak julit la ñi teew rek ngir fàttalante li nga xamante ne moom la ñu bokk ana lan la ñu bokk mooy diine gi te kenn mënu ko xaaj ñaar kon bu ñu teewee fii ñëw seede si benn mbokku taalibe koo xamante ne seen rakk la seen doom la seen mag la seen jarbaat la di Cheikh Issa Laye mu nekk ku juddoo ci koñ bi yaroo fi màgge fi xëy benn jour ne xam naa yàlla gis naa yàlla egg naa ci yàlla ndaw yi dar ko mu leen di leeral naka lay xamee yàlla naka la gisee yàlla kooku nag laa wax ne ñi ko won eggale ci ko ñi nga xam ne ñoo ko eggale ci loolu ñoo fi teew ci gox gi
ndax moom dëmb am na lu mu doon wax lu wuteeg la muy wax tey am na lu muy organiser tey lu wuteeg lu mu doon organiser dëmb te mbir mu nekk rek bu amee dafa laaj njàngat waa lu waral tant bu toll nii ñu tant ko ay góor ak ay jigéen ay ndaw jóge ci gox yu fasanti ko daje di tudd benn baat muy baatu laa ilaha illallah ndax loolu diine la mu nekk mbir moo xamante ne lu jar a bàyyi xel la ndax foog naa ne baatu laa ilaha illallah moo ñu boole ci diine képp koo xamante ne seede nga ko te muy dëgg ñu ne du nga ci diine mais ku ko weddi te muy dëgg maanaam ñu génne la ci diine kon mën nañ wax ne lii Cheikh Issa Laye woote fii mooy li góor ñi woote woon muy xam-xam la boo xamante ne mooy permettre jaam bi mu xam boromam du zaahir nag baatin la baatin boobu mbooleem nitu yàlla bu mu sa woote baatin boobu nga woote woon ngir mën a jële ji jaam ci lëndëm yóbbu leen ci leer kon dafay ñëw rek ngir yeesal moo tax jamono yële am ci ay ndaw yoo xamante ne dañoo ñëw wuy si ko ci li ngi mu woote seen waajur yi tiit ne kii de day yàq ndaw ñi te moom mu yaroo fi màggee fi xam ndaw koñ bi gox gi yëpp dara réeru ko fi ma ne ko waa Issa lan la waajur yi di kaas ci seen doom yi mu ne ma ñii de dem leen ne bëgg a yóbbu ci yàlla ñu ne dem leen di yàq te foog naa ne ku defaru ku nekk ci yàlla nga defaroo ñu ne ma léegi pour ndaw ñooñu defaru man dafa am fu mu leen fekkoon fekk naa leen ñuy tux fekk naa leen ñuy naan ma ne leen kaay leen bàyyi leen loolu te dem wuy si yàlla bu ngeen xamee yàlla bu boobaa lii yëpp da ngeen ko bàyyi te akay dëgg yàlla foowul folluwul ànd ak kuy fo képp ku dellu ci yàlla soppeeku dafa am lu bari loo xamante ne mooy xew ci ndaw ñi jamono fo bu bari gi caaxaan bi loolu yëpp àdduna bu ñu toog la mais képp koo xamante ne daje nga kilifa bu mat kilifa mu saafanteeg yow
ci maqama bii nga xamante ne Cheikh Issa Laye moom la woote fii bu dee sa doom la bu del see ci sa loxo di nga kontaan ci moom ah moom de bu muy ñëw ci man boobu am na ci lu mu doon dox ci zaahir dama toog bu mu yàgg mu am gaa yi ñëw ci man ni mu ne yow xam nga kii nga jox tarbiya ma ne ko ah waa xam naa ko de yàlla la bëgg ndeysaan mu nga ànd ak jëmm ji nga xamante ne mooy malaaka moom moo ko rukk indi ko mu jël tarbiya fekk am na ñoo xamante ne ci dëkk ba xam nañ ko ni ma waa ji nga xamante ne tuxu yàmba mën na ko ñooñu la
mais lan mooy raxas xol yi mais tey chariatul islam gars yi ñu koy jëfe ko il faut mais loi la boo xamante ne respecté ko c'est bon c'est bien mais nag taxul jaam bi mel ni yàlla bëgg kon jaam bu nekk dafa am jaayante boo xamante ne war nga ko jaayante sa diggante ak sa bopp jaayante ko sa diggante ak sa borom mais jaayante ko sa diggante ak sa borom loolu nag lay mën a ciy dimbale il faut nga am kilifa bu mat kilifa parce que tey koo wax tey mu ne am naa sëriñ mais est-ce que jaam yi taalibe yi est-ce que ñu ngi laaj seen sëriñ yi yàlla ndax jaam boo xamante ne am na sëriñ ànd ak moom ren ba déwén te mun la xamal yàlla sëriñ boobu ana lan la jëriñ sëriñ kay li nga koy yaakaar da koy def ci yow ñu yaakaar la sëriñ bu xamee yàlla ne la xamal yàlla bu eggee ne la ci eggalee bu ko gisee ne la ko won nga dem jaamu ji mu dem jaamu ji ndax ñëpp xam nañ ne ci xadis kursi suñu borom mu ngi wax ne taxrifuuni qabla an taxbiduuni wa in lam yaxrifuuni fa kayfa taxbiduuni na ngeen ma xam lu jiitu ngeen may jaamu ndax su ngeen ma xamul naka ngeen may jaamoo kon yow kay boo réeree yàlla xamoo yàlla yow xam nga ne yàlla nee na ndax may jaamoo moom ma xamul kon yow da nga wóor ne bu dee da ngay julli bu dee da ngay woor bu dee da ngay joxe asaka bu dee da ngay aj màkka te xamoo yàlla jaamoogoo yàlla na leer la ngay def baaxagul ana kañ lay baax bés boo baaxee boo defee loolu mu baax mais bés boo baaxul julil téeméeri rakka par guddi di ko naafila demal ba Makka ay téeméeri fukki aj nga def ko boo baaxul aj nga amul njëriñ kon nañu yeesal bu baax a baax waaw li nga xamante ne tey moom la yàlla soxla muy xol yi ndax foofu bërëb boobu noonu bërëb suñu borom la yàlla amul beneen dëkkuwaay lu dul xolu doomu aadama moo tax mu ne bu ngeen may wër bu leen ma xool ci asamaan si man ndax maa ëpp asamaan man yàlla xajuma ci suuf mais xaj naa ci xolu doomu aadama bu set bi kon xol bu set suñu borom dëkk ndax foofu mooy dëkkuwaayam mais tey bëri na ñi nga xamante ne tey seen diggante ak seen boroom ku weet xam sa bopp dund ko doy na waar lool injustice bi bëri na lool te loolu lu ko waral rek réere yàlla kese la léegi bu ñu xam yàlla ndaw ñi di góorgóorlu di xam seen boroom léegi yow mag mi ci kër gi paa bi mbaa mère bi nga ne déedéet sama doom day yàqu ji ndax mu ngi sol kurus mais sol kurus moo gën na sol leneen ki sol kurus la muy wax ci kurusam moom mooy laa ilaha illallah baat boobu lu ko gën ci lu waay di wax baatu laa ilaha illallah lan moo ko gën sa doom di wéet di wax laa ilaha illallah foo ko gis mu yor kurusam di wax laa ilaha illallah bu ci waxul laa ilaha illallah mu ngi waxtaan ci yàlla waaw mais kooku noonu bu dee kooku mooy ki bon ki kon ana kan moo baax léegi ana kan mooy baax mag ñëpp ne leen leer ba leer ne baatu laa ilaha illallah la nganaay yoon moo nekkoon seen nganaay laa ilaha illallah moo nekkoon seen kaaraange laa ilaha illallah moo nekkoon seen xéewal mu tax Cheikh Rafal ndeysaan bu mu ci eggee xool mbir yëpp mu ne waaye ci baatu laa ilaha illallah la góoree lay rawe mais ci la góoree lay rawante demal te waawoon ñu ne Cheikh jàng ba rëy na laa ilaha illallah jàngi riir ñu ne sikar la wóolu doon number Cheikh Ahmad Tidiane yow kii di wax laa ilaha illallah nga ne kii dafa dof kuy wax laa ilaha illallah ci mbed mi da ngaa def nañu xoolaat mbir yi lu mën a am lu mën a ñàkk laa ilaha illallah mooy li nga xamante ne moom la Xaadimu Rasuul wax ne
képp koo xamante tudd nga ko ci sa làmmiñ bii xam ko ci sa xel fas ko ci sa xol mu ne da ngay dugg ajana foog ku man sakkaraxaa la wax muxtaxida mat mu naxa dàqala jaan taxada yow murit bi ñu li wax la loolu nga gëm ko léegi keneen di wax laa ilaha illallah ni laa ilaha illallah dañ koy xam nga ne déedéet yow gëm nga fii sëñ Tuubaa wi di ko fii montre bu baax ñoo bak heure gis nga ñi egg ci yàlla xamante nañ mais gis nga coow li maanaam ñi eggul la waa ji mooy wax ne coow li ci pinum teen bi nag ñi amul baag ñoo koy waral boo eggul ci yàlla xamoo yàlla kii xam yàlla ñi egg ci yàlla amaana yow gis na ko mën nga taxaw fale di dingat ni yàlla kenn mënu ko xam yàlla kenn mënu ci egg yàlla kenn mënu ko gis mais doo tere mukk nag ñi egg ci yàlla doo tere mukk ñi doon ay aarifine billaahi doon ay aarifine billaahi te jàngal junni téere nag mënul doon mukk nga tax nga doon aarif mënul nekk jàngal téere bi ba jeexal ko taxul nga xam yàlla alxuraan leer la du lu ñu jàng loolu ci dënnu góor lay nekk mu tax mag ñi dañ doon jàng téere bi la Baqara ba Naas tëj téere bi dem wuti xam-xam boobu noonu ngir mën a laq leer alxuraan ci seen xol ba lépp lu ñu kàddu loolu di yàlla kese wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmi loolu du war na doy gaay yàlla nee na du ma yónni yi beneen yónent ndam ni ma ko yónni dafa degante ak ñoom làkk kon kay ji di lakk njaago maanaam jaam ruu yi yëg ko bu nekkee ci denu séeréer waa ji lakk séeréer maanaam jaam yëg ko ndax alxuraan ci ruu yi lay dal alxuraan mooy sifaay sudur mooy yeesal ruuxu jaamu yàlla yi mais jàng alxuraan bii ba pare di ci liggéey nit jàng alxuraan bii di ci def loolu ak loolu yow da ngaa woye di la tax suñu borom wàcce mbir moomu kala ciy dimbale laa wax nekkul ci loolu mu tax Bamba dem ba mu yàgg mu ne alxilmu laa bi kasratin xiwaaya bal annahu nurul ma qadraya mu ne xam-xam dëgg du nekk ci bari nettali de fii laa jànge lii téere bii laa jàng téere ba laa jàng mu ne déedéet mu ne nuuru leer la boo xamante ci yàlla lay jógee di wàcc ci dënnu góor moo tax góor jàpp ci góor jàpp ci yàlla mais am na foo xamante ne buñ ko fay wër déedéet du sotti de loolu moo tax nañu xoolaat diggante taalibe ak sëriñ nañu xoolaat mbir mi nañu xoolaat mbir moomu noonu lan mooy taalibe lan mooy sëriñ ndax sëriñ mooy ku ñu yaakaar mooy ki am ana lan la war a am du kër gi du oto bi du soxna yi du xéwal yi sëriñ la mu war a am yàlla la taalibe mooy aw talabu mooy sakkukat ana taalibe lay sakku ci sëriñ yàlla la kon ñooñu buñ dajee war nañ juboo bu dee sëriñ ba lañ koy jiiñ mu nga fa bu dee lañ koy jiiñ waaw ki nekk ci néegam bëgg ko wétali pour fanaan waaw ñooñu kay buñ dajee kay day neex tëjal bunt bi du ko yàq mais ki nga xamante ne tey moom sëriñ la billahi wallahi taala da lay leer ba leer ne sëriñ bi ak nu mu sant ak askan bu mu mën a bokk waay boo xamul yàlla du sëriñ këriñ la du askan déedéet du askan du sant yàlla la te loolu yàlla moo ko wax zalikal fadlullah yutihi man yasha wallahu subhanahu fadlul xazim yàlla mooy jël ngeen la moo koy def fu ko neex bu ko defee ci yow waay nangu leen ko rek ndax loolu noonu amul sik ne jaam ñi yàlla dina tegat ay jaam ñoo xamante ne suñu borom moo leen di baaxe ñoom ñu dem gis na ko saafante kooku mbir mi fu ñu koy wër ci asamaan yàlla fu ñu koy wër ci biir suuf
yaa Dawda innaa ja'alnaaka xalifatan fil ard yàlla ne ay Dawda yaay nit mooy sama wutaay ci kaw suuf waaw waaye ke wutu yàlla ndax war na wuteeg moom déedéet ku baax nga jërëjëf warul wuteeg moom de kon ki nga xamante ne tey doomu aadama mooy xalifa yàlla ci kaw suuf kon tey suñu mbir ak mbiru yàlla war na méngoo loolu moo tax am na loo xamante ne maanaam doomu aadama bu koy génnee ci kàddoom maanaam warul ndax tey yàlla rek la ñu war a wax boo mënul wax yàlla noppil yàlla war nañu gis boo mënul gis yàlla waaye lijjanti ci ko yàlla la ñu war a dégg boo mënul dégg yàlla dama lijjanti ko ku la dinil la tëj sa nopp bi gis nga dafa am loo xamante ne maanaam baatinu nit la baatin boobu moom la ñuy defar nit ñaari cër la jëm ak ruuxu góor góor yàlla yi amuñoon soxla ci jëmm taalibe bi mais ruuxu taalibe bi la ñu amoon soxla dañuy fekk sa ruubu tilim ba ñuul kook boo ñëwee ci ñoom ñu raxas la ci baxrul muxiin boobu noonu géej googu nga xamante ne képp koo xamante ne soobu nga fa nga set wécc mais sëñ Tuubaa wax nañ ko sëñ Tuubaa di géej ku dem duy ku soobu ne mes boo génnee xam sa borom mais dafa leer fan na doon soobu gaa yi bi gaa yi bu ñu génnee set wécc jàkkaarloog seen borom loolu laa wax ne loolu jeexul lu baax du fi jóg al ulama warasatun anbiyaay borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi kon borom xam-xam yooyu duñ fi jóg mais ban xam-xam la ñu doon yonent yi du xam-xamu njàng yonent yi jànguñ loon mais xam-xam bu ñu doon ci yonent yi xam-xamu xam yàlla la xam-xamu baatin la xam-xamu maxrifate billaahi la xam-xam boobu la jaam di daj yëg na daj naa li ma doon wut ci kaw suuf daj naa ko mais xam-xam boobu la jaam di ñàkk billaahi wallaahi taalaahi giru dinam yëpp day wër kon nag nañ ñu dox ci loolu gis nga jëmb ji di Cheikh Salaay maqaama boobu rek la dajal ndimbal suñu borom rek la dajal du njàmbaar kenn du yaafus kenn jàmbaar na wu fi de yaafus na wu fi de ku ñu dimbale moo fi nekk de mais jaam toujours moytul di dingat kii lii amul kenn mënul am lii kenn mënul gis lii kenn mënul egg fii déedéet neel amuma ko rek egguma fa rek gisuma ko rek mais loo gisul jàppal ne sa morom gis na ko loo amul na nga jàpp ne sa morom am na ko loo mënul na nga jàpp ne sa morom mën na ko ndax yàlla lu muy am may du jeex kon nañu gën a def pas-pas gën a def itee gis nga diine laabirante la bu ñu laabirante wul ndax di dawante mais du sotti ay ndaw laa wax yoo xamante ne dañuy dajaloo ñaari fan gisa ko gën seen xéwal def seen bâche daje di tudd laa ilaha illallah te kenn bokkul ak sa morom xeet loolu la laa ilaha illallah rek moo ko mën de loolu nag waa koñ bi war ngeen ci bàyyi xel bés bi seen bés la bés bi seen bés la kon dee leen koy bàyyi xel bu leen gis ne jëmm ji di Issa Laye nu muy melokaanoo nii gis na ko rek gis na ko déedéet du loolu de dafa am loo xamante ne mbiru biir la mbir sax boo gisee jaam di am nu muy doxee am nuy wax ma am looy dégg ci moom maanaam bul toog fële sax di nga xaaral ba mu kii nga dem seeti ko ne ko waaw sama waa ji li may dégg ci yow naka la demee li ngay wax nii naka la demee naka laay def ba am ko ana fan nga jaar ba am lii loolu bu amee amaana gis na ko yërmande suñu borom mën na wàcc foofu ngeen mu leeral la bi dégg gis na ko tabi ci yow mais taxaw fa nga taxaw di sànni say xeer di dingat loolu moom jëmul kër moom te xam-xam bii war na góor war na jigéen ni ko sidna Muhammad waxee woon talaabul hilmi faridatul ala kulli muslimin wa muslimat sa ko xam-xam war na julit bu góor ak julit bu jigéen
kon lii ku nekk la war ku nekk loo ne war ndax jaamu yàlla du wàcc kenn jaamu yàlla wàccul kenn kon ñun ñëpp la tax suñu borom wàcce ñu ci kaw suuf jaamu la wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun kon nañu xam ne loolu moo ñu fi bax moo ñu fi jële te bés a nga ñëw jëm ak ruut ne taqalikoo de kooku noonu nga xamante ne tey moom la suñu borom bindoo woon di nit wàcce ko pour mu jaamu ko waaye waruwaay bi nga xamante ne moom la ko jox ngay xool waruwaay di seetu di bëgge sa bopp na nga xam ne bés a nga ñëw waruwaay boobu noonu di nga ko wàcc di nga seetu est-ce que yow di nga gis sa bopp moo tax ku gisul sa bopp fii ah ëllëg day doy war de mbir mi du oto bi de mais chauffeur bi la ki nekk ci oto bi di dawal oto bi kooku di dawal oto bi kooku mooy def infraction kooku mooy wàcc yoon de kooku la suñu borom soxla kooku la borom bi waxaloon démb ci àla sibra bikum ndax duma sa borom dina xaaloo balaa ah kay yàlla yaay suñu borom kon kooku ba tey yàlla kooku lay waxal kooku noonu moom ngay xëy ndeysaan ah ñu ñëw nga romb fii léegi benn waay romb fii léegi quelques minutes ñu yuuxu ni ñu ne ah lan la ñu ne ah diw moo romboon fii léegi de moo wàcc liggéey ana fan la nekkoon ana fan la wàcc mu ñu ne wàcc na liggéey lan moo gën ci moom bu ñu ne wàcc na liggéey te boo demee maanaam fekk cëram yëpp tànk nekk fa mais dox dootu fa ne bët nekk fa gis dootu fa ne nopp nekk fa dégg dootu fa ne loxo nekk fa jàpp dootu fa ne nit ñi yuuxu ne dem na ana fan la dem kon lu jar a bàyyi xel la kooku noonu nañ ko lijjanti fii gis na mbir mi fii lañ koy lijjantee ndax ëllëg benn bakkan mënalul moromam bakkanam dara de di nga gis waajur bu gis doom di daw doom di gis waajur di daw gis na ko kon nag mbir mi fii lañ koy lijjantee mu leer sëriñ fii la lay dimbalee sëriñ fii la lay dimbalee mais boo xaaree ba ëllëg yaakaar na ni sëriñ moom mooy dugal ajana nax na la oto bi ñu indi Grand Yoff fii diggawuñ ko fii fañ jóge lañ ko duggee mu indi ñu fii kon ajana fii lañ koy duggee ajana fii nga koy gisee fàng daji da ngay dajeeg sëriñ mu gindi la tarbiya la tax yàlla tas yàlla wala ajana fii ngay jàkkaarloog moom ne la doxal jaamul yàlla foo yem ci àddina yaa fa yemal sa bopp mais sëriñ bu la mënul woon ajana fii sëriñ bu la mënul safara fii bu la diggee ajana nax na la te bari na ñoo xamante ne tey ñu ngi jaamu yàlla xam nga lu tax ñuy jaamu yàlla du yàlla de jaamu yàlla ngir ragal safara ñii ñu ngi jaamu yàlla ngir bëgg ajana te ñooñu yëpp ñàkk a xam yàlla kese la ndax boo xamee yàlla di jàkkaarloog waa ajana di jàkkaarloog waa safara di nga xam ne waa ajana jaam la safara jaam la kenn rek la ñu war a jaamu mu yàlla suñu borom rabu samawaati wa ma fil ard kooku am paxe kooku am kattan laa xawla wala quwwata illa billah waay nañ sakku ji tawxiid ku baax jaam ñi tawxiid lañu manqué gëm nañ yàlla mais wóoluwuñ ko li xew ci dëkk bi xoolal yaram koñ boo dem bu xaaba nga fa ubbi benn néegam def matlaam def ay reenam def ay bagaasam jigéen yi dugg xoolal ma lii ñuy fen rek dara gisuñ ko ku gisul yàlla dara gisoo ko loo wax kàcc la di jaxase famille yi rek di jaxase rek nañu dellu ci yàlla gis nga loolu dafa nekk loo xamante ne tilim la day gën a tilimal société bi koo ci gis takk na ndigi bi mu fees ci ay téere façon dama mu nekk nga takk ko pour lan
xanaa yow la ngay seede dakatul dëgg ci yow yaa ni laa ilaha illallah dara nekk fi lu dul yàlla kon war nga gis lu la mën a lor mbal la mën a jëriñ lu dul yàlla lor ak njëriñ du tukkee fenn ku dul fudul ci yàlla su borom jaam yi nekk imam tak téere bu fees taxaw jiite gaay yi kabar gis na ko tari sa faati ak ay saar ne yow gis na ko mat nga njiit déedéet njiit day set kullu mawlidun yulidu xala fitra am nañ maqama boo xamante ne feeñ na ci kaw suuf maqama boobu noonu képp koo xamante amee nga ko mat nga njiit muy maqama liir ku set wecci la gisuloon ko mu tak téere takkul ganañ xamewul ndeyam xamewul baayam xamewul ku bon xamewul ku siis xamewul ku rëy xamewul ku iñaan ci mbégte yàlla rek la toog imaam noonu lay mel imaam xol bi day set imaam du soxor imaam du siis imaam du añaan imaam du def ngir intérêt jërëjëf si kàddu yu dëgg yi jërëjëf ndeysaan loolu moo tax war nañ gën a góorgóorluwaat ñu gën a jàppante gën a dimbalante gis nga kii góor gi nga xamante ne moo feeñ jamono di xur bu jamono di Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru yal na yàlla yokk ay leeram kooku noonu moo taxaw ci maqaama wa ma arsalna ila rahmatan lil alamin kooku noonu mooy yërmande jaam ñi ci jamono képp ku ko woon ginnaaw foo jublu safara la billahi wallahi taalaahi amin kon nag cheikh bi ñu ngi jéglu yéene bi ëppoon na nii amaana dafa nekk loo xamante ne mbiru at ba at la te sama waa ji dafa dëgg jàmbaar la bëgg yàlla bu mu xamee ba yàlla ba léegi amu ci tànk ginnaaw tànk kanam rek te ku mu gis nag yéene na la ko wutul mag wutul ndaw dañ koy ñaanal rek suñu borom teel ko ruubi ci jëmm ji te dëgëral jëmm ji ba li nga xamante ne moom la namm ci pays bii suñu borom defal ko ci lu weesu njortam ak kulu góor yàlla nag mboolem góor yàlla yi nga xamante ne ñoo jóge ci goxu fasandikoo yëpp ñi waa Daaru Zamzam ñëpp gis nañ leen waa Haqqul Mubine yëpp teew nañ mboolem góor yàlla yëpp gis na ko teew nañ ngir bokk ak moom bés bi te loolu rek la Cheikh Moussa loolu la doon wax ne góor yàlla bu nekk sa morom góor yàlla mooy sa doole kon Issa mbir maa ngi noonu nañu jàpp doxte dem te xam ne mbiru yàlla amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am ñu gën a góorgóorlu gën a takkaat laxasaay yi xam ne nii rek la mos a demee tàmbale bi du yomb mais mujjanteel bi koom ñeel la borom de mujjanteel bi koom la ñeel borom kon ñu ngi sant suñu borom bu tedd boobu noonu di Cheikh Mouhamadou Al Amin amoon na yéene pour teew mais amaana gis na ko jamono bay xat rek mais teew na ndax xamee nañ dëggantaan maxaam bi di koy dagaanaal rek suñu borom mu yàggal ko fi te wéral ay cëram bu baax a baax ba lu mu nam ci njaboot bi loolu moo te fépp te lu mu nam ci njaboot bi mooy njaboot gi talal leer gi mu daj kap àdduna kon nag Cheikh Coumba Ndoffène Nurullahi mbir maa ngi noonu jërë ngeen jëfati Baye Ali waaw gis nga ko yow mi leeral mbir yi yal na yàlla yokk leer yi yokk doole gi yokk kattan gi yokk mën-mën bi bu ko defee rek ñu fas fu góor yàlla nekk ñu fas ñu pare góor yàlla bu ñu mën